طوبى لعبد مريد صادق. waaw kay bismillah am na mbokk moo xam ne moom leen doon sàkku ak leeral ci ne ndax sëriñ bi mujj gi bàyyi na seexal ak awte bi nekk njaaram ndax njaaram sëriñ bi mujj na doon seexal loolu doon sàkku ak leeral. waaw xam naa seex moom foofu lañ ci jëkk taxawal muy baatub seex mooy lan ak bu ñu wax sëriñ bi seexal na diw lan la war a doon de mel ne moom am na ci ma dégg-dégg bu ñuy wax ma foofu mu ko ñu bari dégg boo xam ne moom bokkute na ko sëriñ bi daan defee bari jàppal ne bu ñu ne diw sëriñ bi ko seexal rek mooy koo xam ne moo ko defal mbooloo waaw kooku nga ne comme mbooloo ñu jàpp ne taxut sëñ bi seexal ko seex daal ñu bari dañ ko gën a xamee ci bari mbooloo bari nit ñi topp ci ginnaawam di ko liggéey ak yooyu. bu dee nag ku sëñ bi fekkee daal lañ ci jublu seexal gi ndax sëñ bi gis naa fi gis sëñ bi jëfandikoo baat boobu rek xëy na ci lu xaw a nuru loolu mooy bi ma tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca muqaddamatul amdaax wax na fa yaa xayra haadin yushayyiqu yow ngeen aji gindee goo xam ne dana def nit ab sayxu mu fekkee ci baatub seex gi ñu wax ni daal fekkee ci baatub sëriñ la jógee waaw kon mooy ko sëñ bi defar taalib bu sëñ bi defar ba mujj doonu sëriñ mën a defare mu yeewi ko jox ko ndigal muy defare bu dee loolu lañ jublu moom kon moom loolu moom ma des naa jàpp ne saa bi giir dund mi fi nekkee lu bari waaye ba fi yekkee njëriñ am na ñu ko daan defal bu dee ci anam googu lay doon bu dee ci anam googu waaye bu dee ci anam seex gi nga xam ne bari ba ñee seex loolu lañ ci ëpp jubloon nii moom loolu moom mel na ne am nañu wax ci nettali la mujj gi bàyyi na ko am na ci wax ci nettali la mujj gi bàyyi na ko mel na ne itam wér na am na wér na ñoo xam ne itam woote woon nañ ko te dooñu ko ne moo leen ko def te defu leen ko loolu itam mel na am na ñoo xam ne itam mujj nañ def seen ne nga xam ne dañuy siiw ñenn nag diw sëñ bee ko seexal te déedéet loolu moom it ñi gëstu te xam mel na yu am na ci ñoo xam ne ñoo dañ ko waxee dem wut noonu waaye daal bu dee koo xam ne daal sëñ bee ko liggéeyal tarbiya ko ba am gërawam yabal ko jox ko ndigal mën a defare loolu moom ay catégorie yu bokk yu wute lañ daan war mën nga ne giru dund ba ay catégorie yu wute lañ ak sëriñ Mbàkke bu soo nettalee te sëñ ma demee indi ko ci ànd bu datum baaraka rek radiyallahu anhu ma ci ne sëriñ bi daal bu dee ñëm njëkk kuréel bu njëkk bu njëkk tarbiya mooy li tàmbalee bi mu wootee yoon bi ak njëkk bi dem ci géej ga ba ni muy demee ci géej gi kuréel boobu moom sëñ Mbàkke nee na sëñ tarbiya leen ñu yor melokaan ak ci yàlla ak yor melokaan wax ne mos sa gis ñu mel na ñoom mosu ko yor ci tey suuf yaa ngi koy jëkk yi itam ñooñu moom ñoo raw ñëpp moom daanaka ne itam am ñeneen ñoo xam ne xaw nañ leen a jege waaye taxul ñu àgg ci ñoom nag waaye lu ma ay benn mooy ñi nga xam ne xëy na daanaka xawale bi muy dem ci géej gi loolu gannaaw géej gi ak jëm gànnaar ak jëm ci yoon Jolof ñooñu bi ñu toppaat ñooñu ñu ràññi ko lañ ñu defaru lool waaye taxul ñu àgg ci ñële ñaari waaye am na ci ñu benn lu ma ay benn bu ñëwee ci yoon Jolof nag nee na yëf yi moom tàmbal naa xat tàmbal naa am tuuti xat ku ci am ndax berne gan yi ñëw berne yi tàmbalee bari tam ñu njëkk ña xiif baak liggéeyloo bari gaak yooyu de mujj gi xaw naa tàmbalee kii waaye nag ba tey taxutoon mu jéggi dayoo lool waaye nee na bu ñëwee njaaram nag moom daanaka moom yëf yi daa xaw a tàmbalee kii ndax ak njaaram daa bu ñu doon ëpp pays ñu bare bari na ko si Mbàkke soo nettalee ñu bare bari ñenn ñi dugg ci li ñu war a dugg ñenn ñi di fi ñëw te yàlla indiwu leen fii àddina leen fii andi muy dem ba am ñenn ñoo xam bu ñu nañ jël ci alal sëñ bi noo ko nettalee te loolu du lu wér lu taarix saxal am ñoo xam ne mujj nañ leen ñenn ci mag ñi dox nañ ci ba mujj tubaab bi ñu jàpp leen yóbbu leen ñoo xam ne ñoo gëstu taarix xam nañ ko loolu lépp amoon na ci. léegi nag bu dee nag ñu bari ni ñu ko jàppee nii nga daara ko dekkoo ci kër sëñ bi wala ko liggéey ñu ne diw seex bi la ndax ne woon na ci diw ab seex la ndax wala maam ab seex ndax ne woon na ci sëñ bi daana kër déedéet njaareem moom wax dëgg mujj ko dëkkwut ne ko fa nekk ku ne rek nekk na fa noonu am na ñoo xam nekk nañ fi melokaan boo xam sax la yàlla xam doy na ëpp naa nettali te muy lu wóor lu am itam te muy lu wóor lu am kon daanaka moom xam naa njaareem moom koo xam ne njaareem rek la nekk ci nanga moom njaareem dal moom mujj gi moom xanaa ay benn am ndimbal lool rek ñoo fa kii waaye bari na ci ñenn ñoo xam ne moom dégg mujj gi yëf yi na meloon ci bu njëkk ba meloon ndax ñu bari li ko te loolu nag du ci sëriñ bi ci nit ñi la da ca bari ñoo xam ne mujj gi àddina leen di andi topp wuñ sëñ bi yàlla ja pastéef ak bu njëkk ñamoon am ñu bari ñoo xam ne dañoo gis ñu njëkk ña yor rek ñu soxla ko ñëw topp ci loolu amoon na ci beneen fi may jaxte wax rek
jëm nga ci yàlla jëm ci yàlla ñu soxla yàlla jaajëfe Bàmba ak la suñ bi waxoon ñu ko toppee ay yàlla jaaxaloo ko ndax am na fi doy mi fi bam sëkk ku ñëw ko fa ñëw topp ko ngir àdduna ba tey noonu bari na fi mi ngi fii te dañ fi sax te soxlu ko dara waaw kon daam ñoo xam ne àdduna lañ ko toppee woon ngir bëgg xëy na saaxir si àdduna ni ñooy jox na leen ko boobaa ñoom it loolu doog na seq ak ñoom mën nañoo bañ am gërëmam sax nag ndax sax na ci nettali ni ko suñ moo doxali béso moom nekk te ci kiyam yooyu yi bind na sëñ bi mu jógee am na boo xam ne ko na leen fexe ba am na ko mas a waxal moom sax moo ko wax da ko dama bëgg nga ñaanal ma bokk sa ñooñ sëñ bi ko waaw mën naa ñaan de ndax am na ñoo xam ne de leen rek laa bokk ak ñoom mooy bokk nekk ñoom ci kaw suuf waaye jotewuma ñoom dara ndax li tax mooy àddina dama dëddu àddina te ñoom àddina jooju di seen yitte moo xase boobu ñu nettali rek am na ñoo xam ne àddina dama ko waroon ginnaaw jëm sama borom war na ginnaaw gannaaw mu wëlbati waa topp ma man ma jublu sama borom am ñoo xam ne bi gisee àddina topp ma nag dañoo wëlbati ko topp ma fekk ku leen xool gis wëlbati ko topp ci ginnaaw àddina fekk àddina mu toppaat man ma jëm sama borom am ñoo xam ne nag dañoo mujj toppaat ci ginnaaw àddina ku leen xool gis jàpp ne man lañuy topp te fekk àddina mii sama ginnaaw lañ topp fu mu yem fa la ñuy yem loolu mat a bàyyi xel la ci tënk daal njaareem moom daanaka mujj gi moom ku suñ bi seexal gu wóor mu bokk ca am ngërëm suñ bi bu wóor te bokk ci ñëwee njaareem moom duñ amut waaye xam naa néew na nag moom melun ñi mu njëkk ma wallaahu taala a'lam. waaw bismillah am koo xam ne moom ne da doon sàpp ak leeral ci lañ naan diw sàngam day def am na ci wàlli yu mu ne daal sàpp ne ndax ne ñaa wàlli yu am na ñoo xam ne dañuy def ay mooy yàlla di ko naan sàngara ak njaaloo ko yu mel noonu ñu dañ koy làqatoo daal muy daal loolu ba xam ndax loolu lu wér la du wérut ak mooy yàlla moom kenn du ko làqatoo ak mooy yàlla kenn du ko làqatoo bu dee tasawuf la ci wér ñoom tasawuf nañu waxee rek daa bokk ci ponk yi awaluha talaasumul kitaabi wa sunnatul muxtaarati sawaabi suñ bi wax xam na fu mu doon limee sarti tasawuf yaakaar naa wax si Abdul Qaadir Jilaani la doon nekk radiyallaahu anhumaa wa nafaxanaa bihimaa bokk na ci sarti tasawuf taqoo alquran ak mooy sunna si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam loolu nag làqatu mooy yàlla mu ca làqatu mooy yàlla mu ca boo gisee léeg-léeg nit mën na yër ci yenn téere sufiyanke ñuy wax yu mel noonu mel na al ibris min kalaami Seex Abdul Aziz boobu am sayxu Ahmadu ibnu Mubaarak wala ibnu Mubaarak def ci di ci nettali waxi si Abdul Aziz da baax mu baax moomee xutba boobu radiyallaahu anhu am na fu mu cay nettali bay nettali naan na ci ñoom ñoo xam ne dañuy jël lu mel ne sàngara di ko naan waaye bu njëkkatee bay dem ba fee day soppaliku meew du mën naan ñu xëy nañu bari la ko ñu ko nettali waaye loolu da ci mat a bàyyi xel mooy tekku na téere sufiyanke lu ci nekk rek lu wér la dastu da cee am am sufiyanke yoo xam ne seen téere dañuy ca dugalal loo xam ne bokku ca imaam Saxaraani ko yër ay téeram danga gis ma koy wax moom ci wax mi ngi doon dund sax di ñu def ko waaye noonu dugal ci téeram yi wuute alxuraan sunna askane la ko te newu ca ba da koy wax ci téeram moom sax am na téeram yoo xam ne boo koy yër dangay gis muy wax ni Muhyiddin Ibn Arabi radiyallaahu anhum mu mag moom ne defal nañ ko ci téere ba sax moom day dàq wax ji ñuy wax naan ji ci futuhaat al makkiya bu ci Abu Taalib boobu sax nee na dañ koo defal waaye waxu ko mooy inna lillahi ibaadan law saadu an laa yuqima saa'ata lam yuqimihaa yàlla am na ay jaam yoo xam ne buñ ko ñaanoon mu bañ a taxaw bis penc ko taxawoon nee na loolu wérut Ibn Arabi dañ ko ci dugal waaye waxu ko Abu Taalib waxu ko am na ci yéram bool bari na ci bari ñu ci dajji ci yi nga xam ne dañ naan nit yàlla nee nañ nangam te mu wax ne dañu ko wax waaye waxuñu ko moom ci moom dal na ko te ko yër téeram bi ñu wax tabaxaat boobu da nga xam ne boo xoolee da nga xam gis rek xam ne mel na yooyu am na ca kon tekkiwul ne lu nekk ci téere sufiyanke rek noonu lay demee te boo xoolee ñoom seen min daal ci wér dëgg dañuy wax daal te nga xam ne mooy wax ju leer lay doon damay tegtale mooy ak mooy yàlla moom kenn du ko làqatoo ak mooy yàlla kenn du ko làqatoo buñ naan nag ndax moom ni mu ko laajee mel na jàpp na diw loolu ay sañ-sañ ndax sañ-sañ moom ci ni ñu ko jàppee rek yàlla xam waaye li muy nuru rek nga xam ne yàlla xam waaye ni ñu ko jàppee rek mooy lii ak mooy yàlla diw sàngam mën naa def mooy yàlla gi fekk bu doon koo xam ne yàlla baal na ko ba du ko topp dara ci coobareem ni mu amee woon ci ahlu badr maane ku tedd ko neen la woon xëy na yàlla da leen xool neen def leen lu leen neex du baal naa leen du ma leen topp dara waaye loolu ma des na ko jàppe sañ-sañ duñ defatu leen lor waaye loolu tekkiwul nag ne buñ salfaañee def dara loo xam ne du noonu duñ ne loolu xaram tax ak aram na waaye la mbaroon a jur ci mbugal ak tiis loolu leen yàlla du topp sañ-sañ moom day mel ne loolu lay nuru rek waaye ci misaal boo ko doon misaal mu saaxir mi daal mel na nga ne mooy yoon yi tëral ci wàllu réew yi suñu réew mii ñu nekk ci Sénégal ci misaal réew ñu fi tëral ñuy wax loi ci tubaab nga xam ne léegi ci wàllu yoone dox yi mooy code de la route bi code de la route ak yooyu ñëpp a ci maase yem oto bi bul jéggi fii bu accès fii waroo def nii war yooyu moom ñëpp a ci maase yem daanañ ca teg itam ñëpp lañ koy def waaye nag mën ngaa gis koo xam ne mën naa salfaañe daani yooyu mën naa salfaañe yoon yooyu ba daanañ ko waroon teg ñu war a dal ci kaw waaye kenn du ko teg ngir lan ngir xëy na njiitum réew mi baal na ko wala
def nañ ci yéen ni ma amee wax ne ci saxeet ni gis nañ ko waaye teewul nag bu baax rek teewul nag dañ ne diw mii salfaa nañu yoon nii mu def du yoon war nañ ko teg ci yoon loolu mooy saalum sarixa ak xaqiqa rek sañ-sañ moom amul ci sarixa te fii kuy tontu nag ci sarixa feq lañ feq mu sari sañ-sañ ndax noonu ñu waxee ahlu badr addi saxal leen ko bu wér teewul gis nga am na ci ñenn ñoo xam ne ci siira dañuy dégg ñu wax ne ci xadisul ifki jotoon nañ caa wax ba am na ñoo xam ne dañu am ci ñoo xam jotoon nañ leen a dóor yer yoon am ñu ciy tudd mel ne Mistax moom am ñu ko ci tudd ci yenn téere siira yi kon ci gàttal sañ-sañ moom ku ko am nii itam digga ma borom la muy li muy def xëy na yàlla mën naa ko bañ a topp waaye bu defee lislaam daate moom ku fi def dara ci njaaloo dañ koy caw yer yoon ak moo xam dañaa am borom sañ-sañ la moo xam amul sañ-sañ bu dee ko naan sàngara dañ koy def nangam bu dee ko rey nit dañuy fay ko mu rey ko waxee loo xam ne ku wax dañ naan jàpp ne yoon rey na ko dañ koy rey waaw loolu mooy kon sañ-sañ moom mu ci sarixa ci kaw loolu moo tax kon mooy yàlla moom kenn du ko làqatoo wallahu taala alam bismillah ba ci njooli si leera ci boobu sax ba ci boobu sax moo tax itam nit ki ba doon fi mel ne fii suñu réew mii ñu nekk na nga xam ne mu xëy na atteewul sam amu fi nit koo xam ne day def gis koy salfaañ yu mel noonu jëfandikoo yooyu mu wax wala muy weesu ñeent soxna yu mel noonu wala muy def yi nga xam ne daal moom sarixa tere la ko te fii atteewul sarixa lee ci war yow mi nga xam ne ab jullit nga di murit buy jàmm da njàngalam sëñ mooy bu ko def te bu ko defal kenn bu ko def te bu ko defal kenn mais bu dee loolu boo amee koo yilif am koo bëgg kuy bëgg soxna sa doom wala koo xam ne yaa ko yilif na fekk mu bañ a yor ëpp ñeent bu fekkee yor na ñeent rek bu ko naree def juróomeel bu ko may lànkal bu ko fas loo bu ko fas noonu mag ñaan def mag ñu baax ci kilifa bu baax a baax boo xam ne dañ ko bëggee fas loo loolu dara déedéet du ko fas nañ dem ci fas ab juróomeel ñu fas ko ba ci jamono ji am na ko baax koo xam ne itam moom it kusin san yar la am na ko bëggoon fas loolu mel noonu waaye daal lànk moom ñoo ko suñ diw moom lànk ni suñ diw moom lànk nii bu dee ndigal la itam nga wax ko digal ndigal yàlla da ko fay jiitu rek nag kilifa bu baax boobu waxoon mooy lu dul yoon moom yow bu ca nekk ku la bëgg a def loo itam lànkal ku la bëgg a def loo lànkal bu dee kooku dañuy wax ne dañ koy jiñu wilaaya itam tamit dëgg itam dañ ko waxal wilaaya tamit dëgg itam dara la du mënal bu dee yow lànk gi nga def yaa ngi ko teg rek ci sàmm sarixa ak moytu dugg ci lu yàlla tere dara la du mënal bu dee da ko jaar ci bu dee nag loolu lañ ko tuddal ci wilaaya amu ko nag daa yor day jëflante yéen jëflante ci làqatoo ci xam-xam yu ñuul itam bu la ci faatu bu la ca gaañee wala mu faat la ci itam ëllëg dañ ko layoonte ndax ñoom ndax ko faat nit ci bind wala xaal wala dara moo ko faat nit ci wala ñaan moo ko faat nit ci jeese yam rek boo léegi dañ ko lijjanti ci kanam suñu borom te danga ko yey itam kon moo tax moom lu salfaañi kii moom boo ci nekkee yow bu ca ragal kenn lu dul yoon daal moom bu koy def moo xam bu dee fi mel ne suñ fii yi nga xam ne attiwul yow taxawaay boobu moo ci war ci jullit bu ko def bu ko bëgg a def itam bu ko defee ci yow moom bu ko jox bu dee boo jël ci misaal koo xam ne wàcc na ko ñetti yoon te kenn jëratu bu ko jël bu dee ko yëlef bu ko fasal bu ko jox loolu bul fekk sax fañ koy defee bu ko defee loolu itam lànk rek ko mën a doon waaw wallahu taala